asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey secret bu mu leen di indil secret bayra la bayra tubaab la bi ñu ko waxee suñ xel day nekk si moodu moodu yi wala faatu yi ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew te ñëpp xam ne bitim réew bu fa nekkee te tubaab bi bëgguñ la wala amoo si ay xarit wala yu demee noonu daal pour nga mën faa réussir day xaw a jafe. kon fépp foo nekk nit ñi bëgg la rek waa dëkk ba bëgg la dana tax lépp loo fay ut mu mën a yomb moo xam muy kayit moo xam muy liggéey moo xam muy demlante wala dikkalante kon tey si loolu la leen di indil di leen koy ñaax ngeen def ko te bu leen ko négliger ndaxte secret bi ma leen jox nii ñu bari defal naa leen ko ñu nekk bitim réew am ay jafe-jafe kayit am ay jafe-jafe liggéey am ay jafe-jafe ak yoon wala am ay jafe-jafe sax pour mën a am koom pour seen bopp wala pour yónnee seen njaboot. kon def leen ko ndaxte dama ko defal ay nit ñu ci gis ay résultats yàlla nag mooy mottali ndaxte lépp lu waay def mu sotteel yàlla suñu borom da neex waaye dañu nga am njort bu rafet que ñun li ñuy defal nit ñi ñu ciy gis ay résultats wala ñun ñi nga xam ne ñu ngi koy joxe ngeen koy gis ay résultats kon loolu yëpp dañ koy delluwaat yàlla suñu borom di ko gërëmal kon nañu yàlla may xolu ngëm ak xolu muñ lépp luy waay di dund si jafe-jafe na ko muñ te xam ne yàlla dana ko teggeel loolu laa leen di dénk loolu laa leen di ñaanal kon secret bi ni ñu koy jëfandikoo mooy bind wala zikkër bu fekkee ne da nga bëgg bind bindal bu fekkee da nga bëgg zikkëral da ngay zikkër chaque jour wala ngay bind chaque jour wala ngay tàmm daal ak chaque fois rek di ko def saafara kon li nga war a bind mooy fa buxeeta lazi kafara bu ngeen rappeloo fa buxeeta lazi kafara bii mësoon naa leen ko jox ay jamono waaye boobu xawaatim la àndaloon nga xam ne dañ koy bind si alwa xànjar teg ko si safara bi di zikkër moom chiffre 1528 la jàpp kon fu buxeeta lazi kafara dafa am solo surtout si wàllu nasaraan jàpp tubaab ñu bëgg la fonk la def la comme seen bopp kon da nga koy bind 1528 wala nga zikkar ko 1528 bind ko 1528 nga def ko saafara nga ut karawu tubaab bu góor ak bu jigéen jafewut waaw man mi am naa si jafewut ñu nekk bitim réew ñu ma koy yónnee kon jafewut léegi boo ko jëlee nga def ko si biir saafara bi nga di ko raayoo chaque jour nga di ko raayoo soo mënee tam di ko boolee ak zikkar fa buxeeta lazi kafara day gën a am doole di def saafara bi di ko raayoo ba pare def zikkar bi kon dégluwaale vidéo bu baax xam li ma wax ngeen bindaat itam walqeetu aleyka mahabbatan minni walqeetu aleyka mahabbatan minni benn nga bind ko 1000 fois wala 999 fois yaay xool soo ko bindee def ko saafara moom tam ni nga defee bee moom ngay defee bee karawu tubaab bu góor bu jigéen nga si def après nga di ko raayu bu la neexee def si parfum bu amul alcool nga di si raayu dëgg di wirde itam walqeetu aleyka mahabbatan minni 1000 fois wala 999 fois kon mu ngi noonu beneen bi nga xam ne mooy daj dëpp gi nag mooy la xalq samawati wal ard akbaru min xalqi naas walakin aksara naas la yaalamuuna boobu dañ koy bind 70 fois muy juróom-ñaar fukki yoon boobu itam ba tey da ngay ut karawu ku góor tubaab ak karawu jigéen tubaab nga jël def ko si biir saafara bi moom itam di ko raayu sa yaram raayu bi moom amul lim del raayu rek ba keroog muy jeex bët bu set itam soo mënee di jàng la xalq samawati wal ard 70 fois itam baax na en tout cas secret bu ama am doole la secret bu ama am solo la ñi koy jëfandikoo ñi mu koy faral di defal ñoom xam ne li may wax waaw kon nag képp ku ko jël def ko yal na si yàlla def barke yal na ko yàlla dimbale ba nga xam si lépp lu mu si bëgg dina ko am incha allah kon ñu ngi yem fii li lay jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.